بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. شير شنطة سير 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 ما كيف انت بين مثلا انا بني اسي اذا طلق ما بني اله فلا سؤال يا لا لا اكبر لا اله الا الله لا اكبر ولا رمو انا كما قد تاخر انتو كل تواصل وانت نبغى قمينا عبد الله جميع انت سلال وسلام ما يطيب ما يطاهر دم ينا عبدنا ده يبقى كبيرا ما يجرون دانو ولا بقى كبيرا ما يجرون نار بمده إذا سبتمت كلا ها عاشي ابن وائل ولا والد ابن مخرطة ولا أبو جار ابن هيثام ولا نيوم يف نينا محمد دار مام لا يالا دار تي ويبيو أمو وائل نبقى أخم لدوم جي جور جي دند دار مومنو كار جوم جي جور جي مهم رأي بلا سر دي تينا يالا بان دك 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 يالا يالا دار تي ويبيو يالا انت دير بنا مونا قد يكو بل جنو وي بجين قلما نك جين سان دي ني دي ها يلا واك صاحب لي ده صاحب لي ني غات ييب ني ملني ماتلي نيب لي ويام دي تيرا بي لا اك لي ديك في راك نا يرنت مالا يي وي تي صاحب يون لين مالا نوني يرنت با ne dañu waxay dañu may be bam be bam ko gidim yeenntu mom ñu ne ko jox na ñu bari yow mën na ngeen dafa ñun ñu dina na ka ñun yalla a tay na ka may nan la al kawfar al kawfar jox nañ la kawfar jox gi jox ak may da waxul a tay na ka rek li taw dañ la jox la fekk momu lako waye li ataw ataw mom buñ ko joxe ko mom waxna wala qada fe na ko sabam mi am masani jox nañ la sabal masani ci alquran waye taxu yonent mom alquran li nak da dafa xat yeet lañ ko dege pour ñu xamne may nañ ko may go xamne mom daf ko mom mom bu dox te tambale na ko mu tada ni ci mi ina ci jiblay mu tada lay tabbi gaw ci ne ko inna waxul dana la jox muy mudariyo jox naa la ba noppi la pour mu xam ne jox bi nu tabbi la al kawsar kawsar ne ma jaana li kawsar ñu ne mooy déeg bi nga xam ne yonent dana ko roob di ci nangal ñëpp na ne ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla te du àddina seeni madaam ci liñ seeni kawar cugg ñoo koy root way ñàkk xeet wi kawfara dégg leen cambali léegi ku fakk fa ñaar nopp rek riit yi ngay dégg mooy kawfara xama fu mu ne waaye yonent ne boo fekkee fa ñaar nopp rek dégg lee da dañuy dem dégg la dara dina fekkee fa ñaar nopp kawfara nga mooy dégg boobu ci la yonent di nàndal mbolem julli ñëpp ku ca naan nag dootoo mar mukk bon mooy kawfara innaa naka nu àppay naa ka jox nan la al kawfara may bu bari kawfaru tëggag baara xaar la ci kafara fi jiifi nit bari yonent bi fa laari wa sallam saar yi ma weesu léegi saar wu nekk yàlla may na ko ñu yàtti may bañ xat bi fii wadduha yàlla may na ko ñu yàtti may na ne ko maa waddaa kala bu ko maa xala yàlla bàyyiwut la dañul la benn wala laaxiratu xayrun lakk min al oula
अलाकर साल आते हैं गंदाज में वो सौ पहले अपनी तरफ बुक कर रहा मैं ना जनाल जी हम करें या तो वो मुंह तक की एक अलम ये जी कह के मन आया फिर तो मैंने मेरी जी मुंह तक पर वो ये ना कर रहा अलम खादा वो ये ना कहा अलम खादा मुझे हम या फिर सारे आलम ने फरलम का जमाई कुबिन ने को दिन नंबर में तो नागी नंबर सिक्किन ने को बात आता हूँ मैंने को या फिर ना कर रहा हूँ माता कदम मिल दम बिको माता आकर ये किसी ने को तुरंत देव रखा ना रखा भी करे दारू व चीनी गेंद ने की दक्कन तभी गेंद की माता ये नंबर करे माता दिन में दम आ रहा है कि दिन तो बदल रहा है जब न कोई और बात करने दिन कर दब हम कर दे दारू ने करा मुंबई का नाम नंबर या किमरे के बाद जितना बात हम मुझ को हम और कहाँ मुझे हो इतने जग्गू दिमाग दिया ले दारू कदरी मुंबई को ले ले तो कदर किया करने मेरे ने कोई या किमरे हो मैंने खैरों में अभी शहरी मैंने तो नहीं सुनूं मराई के तुअर हो मैंने सलाम ही या था मत रहन कजरी सारो लम्या कुन मैंने तो जया तिमाई जब ना कहा था मैं यही दिन जिम बिंदे थी जब आये ना नम न्यू केस जिम बिंदे थी जब ले अन्य और वह कमने तो नहीं को करम तैयार लगे दम ले सारो दिन साल मुंह मैं तो जया तिमाई है बंद सूफ मुरी सेरे न्यार कहा था मैं नहीं जाऊंगा यार इसे लेन आये ना नम सेन मैं यार जना लेन yobbu dana dem fa fa lek ken non ni ñam ñu jëmal dana ñaa jëm sa war lepp luñ ma fa def ci wa ay bu dem nga xam bank lañ sax ñu fay leen ko muy ñetti may daru adiyat mu melam fa ci jaada mi ñetti melo ne ne wala adiyat da xam ko mu wuri ak ta xam fa mu ngi waat ni to xam daru kharaat mu may ko ci ñetti may diisal man da xay jëf yu wi nga xamne ni ko gam dañ ko jëf may leen dund buñ bëgëm def ay nonam jahawiya faaru ak hakumu mu def ay nonam ne da nañ gis jayim da nañ ko gis muy halil yaqin da leen la teewrim dem joxam jaadina faaru hakre mo gën ci jamono def nit ñepp ñu parkal moy ñi ko gam ak ñinga xamne ñay denkante deug de faaru mu fa mo halak nona wi fek len yak xeti bugal buñ del ci adina dañuy de dañ len fanni ci utama muy lakk fen muy sapp fen xol ya baru fi di mu def nona wi yak xeti bugal def na fen taxe ci tawal yi din dama ci ñoom dañu abab yi la def leen ni ngo muñ go ba lek ko faaru pressure mu may xébam wonu lo na leen ci ragal leen na leen dana buñ ci fé da né lolu yépp tay gën baaxa tam mu def ko faaru maon mu melal nonam ba rek ci melal gëna bon dañu nay bay ba mag ji ni dañu bon ba biñ julli té dañuy téré ñu defu rek bi nga xamé né faar yoy né yépp bu ci né mayna ko ci ñetti may motax mo ko imana ka nun atena ka jox li la ko fa aji bari dé mayna la lu bari wala kaw fara modi l'islam bi nga xamné yalla jox na ko yonent bi imana ka nun atena ka jox na la kaw fara may gu bari moy di ngeen islam bi nga xamné ko faawu na ci jamono yonentu ba faad na yam da fay law nga xam ne foo dee xeet ni rek ñoo xëpp daraja xëpp ay toppkat yonentu ya leen njëkkoon benn foo dee ci xeet ni rek dana am ci toppkat lu duubal lu yonentu yi njëkk ya amoon ay junne junne ci yoon moo tax mu ne ma damaa wu ma ci Gambie ay Bani Israël na ne su ma taxawee gëncëm yàlla
Dina jox lu bari lolu nak bu ko toppé fa ngi ñu dem
sami julli bo ngir rabbi ko ñaan borom fa ñu nga joxe xewal yi julli ñaan sa borom bu ta waxu santal sa borom am na ko julli ñaan sa borom xewal yi yepp ñu ko may nga ci wara tek santu mu ne ko julli ñaan sa borom la julli ñaan sa borom moy santal sa borom santu moy lan tabbe ki nga xam ne moo la defal xewal gi sooy julli da nga togg yàlla ji biir julli gi nga màggal ko itam julli màggal yàlla la ñëpp xewalam ci faqal julli moom làmboo na yooyu yëpp dall ci moo tax sa tali li rabb ko moo gën a jot sëc ko rabbaga ndax cant moom nga dem ko ci lamu rek layal kenn mën dëgg dem da weesu kum julli damay wax alhamdulilah rabbil alamin magal yeesu ci ru ko sujjo moo tax xewal yooyu ne yëpp la ko mayee julli dal sa borom nga sant ko wan xaar nga jël gàttoog sa baski soog te soo julli itam ñuy màggal borom bi bu jaxeem nga jël seen sa baski màggal borom bi ak jëriñ di néegi laa ngi ñëw inna shaani aka naka ajib banka ñuy xaasi wa moom labtaru moo di ko ñu dab ci mboolee mi yiw rek ñu wax ne yow lañ dab ci mboolee mi yiw di dëgg ñoom kay ñoom lañ dab ci mboolee mi yiw rek